تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج Shamsu dina xew ki dafay dundal diina ay waxam Yàlla lay doon ak jubal jaam ñi sang la jubal na jaam ñi xaqib xamal na jaam ñi rabbana loolu moo waral fu ma toon di jéema fent ay way dinaa la baaka xaqibu ce ñu ngi lay bége sang bi yow mi barhama way tey man foog ma way la xaqib أيها العاقب سمي ولا أكفى مثل قاري يا أنو زمن لنا باي عاقب سنتنالا sant la war na aaqibu ndax yaa ñuy tëbbu leeri man gis naa Seyxi Baay Ñas kay mu ngay ndamoo aaqibu yow mi déglu jàppal moo wax la Seydi Aqib turam waayil qaaba ñetti maqaama yi la ay nun ga daf may tegtal Baay Aqib moo di aalim zaahir ak baatin bi fi tey Baay Aqib kaadar la fi moom Baay Aqib moo di aalim zaahir ak baatin bi fi tey Baay Aqib kaadar la fi moom xaafam ga moo di xawfu moom Yàlla rek la ragal waaye lu dul Yàlla gëmu ko waaye kii mooy doomi Baay Ñas baam ga moo di baaru Baay Aqib wallaay géej la képp ku mari daw si Kawsara la lay nandal تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج